dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc dëgër këcc góor luñ ci bëgg mooy bu dëgër ba bu dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay neex féppay dëgër kay. nga xamante ne nag moom la sénégalais yëpp di wàcc. di nuyu sama benn waay Mbaye Diop. mu nekk ku baax ku gore. Mbaye Diop. ba mu jàppee ba tey bàyyiwul. te du soppeeku. yàlla na ko yàlla defal jàmm Mbaye Diop. borom Touba borom Italiano. borom America Mbaye Diop nekk ku baax. maa ngi koy ziar bu wér di ko bëggee baax a baax di ko ñaanal ne ko yàlla na ko yàlla defal jàmm. amiin waay du nuyu sama grand frère Papa Ndiaye. maa ngi koy ziar ca France maa ngi koy ziar bu wér. ak Saaru Sëñ Mansour maa ngi koy jaale waajuram yu làqu Saaru Sëñ Mansour. du nuyu Papa Ndiaye du nuyu waa diaspora bi bépp bàyyuma kenn ndax ñëpp mooy bëggee ñëpp lay bëggee voilà ci noonu rek laay nuyoo suma benn xarit bu baax di ñaankatu yàlla bu mag a mag di Serigne Modou Touré borom Touba xam naa ni dinaa ko Sëñ Modou Touré maa ngi koy ziar di nuyu waale nag sama gars yi tamit woo ko ci sa combat bi Sëñ Modou Touré maa ngi koy ziar bi di nuyu waale Samba Ndour ca Touba maa ngi koy ziar at kii sama waa ji Baye Laat borom Iraada maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér maa ngi koy la ziar at Gassama at Serif Tambédou ak sëñ Cissé mu sëñ Babacar maa ngi leen ziar ñoom ñëpp bu baax a baax maa ngi leen ziar bu wér a wér Lirou Diane le 5 incha allah jour ji mooy 3 Modou Lo Ama Baldé ñu war a daje fële ca arène nationale combat bi nag tension bi jug na waaw ku nekkee ngi wax ku nekkee ngi werante waaye laataa ma gën a xuusi lool sax fan yi dégg naa da ngaa takk daq suuf waa léegi yéen lan moo tax chaque jour ku may laaj di ma wax naan ma da ngaa takk suuf mel ni man damaa nekk ragal wala man dan maa yilif wala man damay takk sër du ma takk tubay damay takk sër lan moo tax ngeen may wax loolu. man am naa droit takk ñaar ba ñett ba ñeent man Baye Fall la. mais fan yii yaa ngi ay ji côté parcelle. waxoo dëgg c'est pas vrai. waxoo dëgg. man Baye Fall laa nga naan yow yaa ñi ma yàlla ngaa monogamie. dégg naa monogamie nga signé waaw ci lan mooy monogamie. man damaa xamul monogamie benn jabar man xaw ma luy loolu. man Baye Fall laa man am naa droit ñaar ba ñett ba ñeent man Baye Fall laa am naa droit man su may takk dama naan réel ba yëg ko te léegi ngeen dégg ko incha allah rabbi. kon takk suuf dinaa amul takk ku la ko wax waxul dëgg. ku la wax loolu waxul dëgg man du ma ragal man Baye Fall laa ku la wax ay takk suuf waxul dëgg man maa la wax lii. waaw man du ma Baye Fall. man Baye Fall laa pire diir am naa doo takk ñaar ba ñett ba ñeent su may takk dama naan réel ba ñëpp yëg ko man bokkuma ak yéen yi lambar li takku leen jabar wër di doxaan rek mooy seen métier waaw wër di doxaan rek am day gën a ñaaw it day gën a ñaaw yaa ko ñaawal day gën a ñaaw di nuyu Modou Mbacké sama rakk ca Canada maa ngi koy ziar Modou Mbacké di nuyu waa Canada ñëpp le 5 Lirou Diane waaw gis nañ ñaari mbër yi ku ci nekk def nga sa open press waaw gis nañ Ama ñëw na affiché état de forme am waaw gis nañ Modou aussi mu ñëw affiché état de forme am waaw bi nga gisee ñaari état bu mbër yi xam ne ñoom ñëpp pare nañu te bis bi ñor na leen ndax nee naa la Ama Baldé waa Pikine dañ koo namm soo xoolee open de presse am bi xam ne waa Pikine dañ koo namm Ama kañ la gën a bëre 6 ans bëréwul waaw kon xam nga ne gars yi namm nañ ko namm nañ ko de su jógee Pikine gépp jóg et puis mooy mbëru patriote yi mooy mbëru patriote yi mooy seen mbëru ñan mbëru patriote yi dégg wuyu ma defal naa dama lay expliquer dama ne la waaw Ama su jógee Pikine gépp jóg ndeysaan Ama su jógee Pikine gépp jóg mbëru patriote moom mooy borom caw sa xiir waaw doomu Falaye Baldé tey jii li Modou Lo yor moom la soxla Ama li Modou Lo yor moom la soxla te Modou Lo nag gu nekk tey ba Njaay gi gu nekk Parcelles Assainies gi grand champion roi des arènes goro Lirou Diane laa ilaha illallah Modou Rasulullah mu ne naa lambu jooju jar na billet 100 000 waaw lambu jooju jar na billet 100 000 man maa la wax lii ndax Modou Lo bi mu jëlee roi des arènes ba tey bëriwul xoolal open de presse am bi démb nga xam ne waa Parcelles na mu noon Modou Lo dafa ne ci mbooloo
kenn xaju fa. yaa nga fa woon de man de nekkuma fa xaw ma la fa xew. voilà waaw waaye foofu ñaar yëpp toj na. voilà non soo xoolee image man su ma ko xoolee xam ne ñaar ñëpp gars yi dañ leen a namm. Ama gëj naa bëri Ama 6 ans bëriwul. waaw Modou Lo tamit xaw ma 5 ans kañ la gëj na bëri depuis Eumeu Sène bi mu jëlee roi des arènes ba tey bëriwul. mais seen état de forme démb. non tubaarkàlla état yi ma gis ndax état yi ma gis. xam nga fan yee passé ñoom ñaar ñëpp gis naa leen. waaw Modou Lo daje naa ak moom ci ngénteel Mansour Ba bi. waaw gis naa ko mi ngi ci état. nuyu na ma jox na ma loxo. ba xaw ma bësaale. ba xam ne mi ngi ci dara Ama Baldé tam fan yi passé daje nañu. am na fu nu gisee. nuyu na ma mi ngi ci forme. moo tax làmb jooju ku ciy wax na nga tëj sa làmmiñ nga noppi. waxkat yi bari na trop. ku nekk jóg maa man yi ku nekk naan kii mooy daan ak kii daan yàlla dong ko xam. ku ci taxaw wax waxoolu am da ngay wax lu neex. ñi naan du am ñii naan du am xamuñu ci dara lépp yàllaa ko xam nan bàyyi loolu baaxul. lamb ju ne am na fi. lamb ju ne Balla Gaye. Balla Gaye Yékini gisoon ngeen ko fi. Balla Gaye Modou Lo gisoon ngeen ko fi kon nanu teey te ci wax bu rafet nan wax bu rafet. promoteur du génn xaalisam tëgg lambam joxe ay millions. lamb joo xam ñaar kañ di avant Covid ba lañ joxe avance bi ba léegi lamb ji mënut a am ba tey ñu naan ñaari fan ak ñetti fan. ku nekk yëkkati sa làmmiñ di wax nan ko bàyyi yenn yi xaw ma soxor la xaw ma iñaan la xaw ma iñaan ci la. ci Sénégal. Sénégalais mel noonu Sénégal lan moo tax ñu soxor. moo ma jaaxal. Sénégalais lan moo tax mu soxor. doo dem du ma dem. waaw lan moo waral loolu. moo jaaxal ñi. leen yi soxor la. yenn yi soxor la. yow promoteur bi génne ay millions jox ko ci teg ko ci làmb ji teg ko ci taabal bi ku nekk yëkkat sa làmmiñ di wax nan bàyyi loolu baaxul te ñaanal leen jàmm. ñoom ñaari mbëri yàlla na leen yàlla dafa jàmm ba bis ba ñu bëri ko ci fair play. tey support di wax supporters yi. waaw na am ak yar ak teggin. àdduna amul solo. waa Pikine waa Parcelles ñoo leen di fekk si. nañ leen dalal ñu bëri ko ci fair play. ku daan ñu xam ne loolu la yàlla dogal. ndam li génnul Sénégal. ndam li génnul Sénégal ndax sunu sport national la. su nee ba tubaab bi di bëgg sunu sport bi. ngir yàlla nan ko ñaan mu jëm kanam te bañ koo yàq léeg-léeg nga gis ay tubaab di ñëw ci làmb ji waaye ku ci ñëw di nga ànd ak fukki sécurité. wala 20 ndax lan yaa ngi xalaat ci làmb sa jeexee. ay waay ngir yàlla nan bàyyi jëf yenn jëf yi. mais lii bu ñu yàq sunu image um réew. arbitre ni prix génn ci diggante Modou Lo Ama Baldé. ay Modou Lo Ama Baldé laa ilaha illallah Modou Rasulullah boobu làmb du yomb de. maa la wax lii du yomb Ama ne fu Modou nekk dina ko fa fekk. waaw loolu moom mani nam la. Modou nee na ko loolu moom yàgg na koo def. loolu moom yàgg na koo def Ama Baldé. Ama Baldé ban bëreem nga gis arbitre soufflé Ama Baldé taxaw fa di lewatoo jëmale suba mu saam moo tax làmb jay neex te Modou Lo xam na li Ama bëgg. maa la wax lii Modou Lo jàng na Ama moo tax làmb ji du yomb de. ku ne la làmb ji day yomb waxul dëgg. te mystique ba nag dina ci bari lool. mystique waaw. ku yabu kuy dem ci làmb na nga préparé. mystique yi dina ci bari lool maa la wax lool. jigéen ñi wérul yi. waaw. combat yi mel ni su amee su mbër mi génn nañu puus nañu ko xajal. buñ ko gis. buñ ko xool baaxul ci ñoom. baaxul ci ñoom. baaxul ci ñoom jigéen mi nga xam ne dañuy toll diggante en attendant toll diggante. waaw nekk en état. combat yu mel nii. làmb yenn làmb yi yu mag yi su mbër ma di génn buñ koy gis baaxul. de baaxul ci ñoom nan koy moytu nan koy sóoraale yooyu. lamb ji lamb mystique la. mystique bi dina ci bari de. ceddo ay lamb ceddo la. wala yow. cey jooju lamb ko tarre. waaye ñi doon wax Modou Lo Ibadou la nag. man de fi ne Ibadou ba daa mel gisatuma ko de. lan lii ma gis fan yi ci Modou mii. waaw Ibadou ba gisatuma ko. gisatuma ko de kon mi ngi lamb. non mi ngi lamb Modou Lo soo ko xoolee dem ëppante ba xam ne Modou Lo mi ngi lamb. xam ni Modou Lo mi ngi lamb. am na combat bu ne am na ko nag Modou Lo am na combat bu ne waaye combat bii moo am. ndax xale bi da koo ñeme. c'est la première fois ñu dégg te xale bi ku taxaw ci kanamam mu ne moo la man. Modou ne combat bi sama combat la. waaw kon kay jeex na kon kay xam ne mi ngi làmb kon kay xam ne soxla na combat bi. waaye Ama Baldé men moom it xale bi doomu Falaye Baldé borom nel bi boobu làmb ay boobu làmb ko taat nga sa musiba. dégg nga kàddu yi ci sa leader wax Balla Gaye 2. waaw keroog bañ ko fekkee esat. waaw nee na Ama day daan. mu ne. Ama day daan Modou Lo wax qualité yi. waaw xam nga c'est normal mu wax loolu. Ama rakam la. ñoom ñaar ñoo bokk Casamance. ñoo bokk Fulado. ñoo bokk Fulado moo tax fan yii passé damaa dégg Kumba Balde yaayu Pokola génn
waaw di attaqué Balla. ndeysaan ay ree daf maa jàpp sax. ku ma ne ko ku xamul rek xamul. day ruube. waaw mënut a ñàkk loolu la bëggoon def ndax après dégg naa moo waxaat nee na ñëw fekk ma fii. yëkkati jox ma. c'est normal Balla rakkam la ndax comme ni exemple Balla Gaye ni mu def keroog noonu la mën a def. waaw lan la mën a def leen dul loolu. Gàkko rakkam la mu ñu wokk benn écurie. gën a jege gën a voilà d'accord Pokola jarbaatam la. Pokola këlaru gi Pikine lay défendre. waaw Gàkko Guédiawaye lay défendre. waaw Balla Gaye Guédiawaye lay défendre. Ama Baldé Pikine lay défendre. pourtant Pokola ba Balla Gaye di bëreeg Boy Niang lu ne génn na ko wax na ko fi. parce que da ngaa dégg kenn génn tontu ko wala kenn génn ko. kon nga xam ne ku nekk fa nga dëkk rek nga am fa ngay tiitaroo. loolu mooy affaire bi loolu mooy affaire bi. loolu la du leneen. mais naka ngay déggee ñu ne kii ngemboon Balla Gaye contre Modou Lo mu daan ko. waaw koo koy ngemb Ama Baldé kon waa Ama ñoo daanoon Modou Lo contre Balla. waa kër Ama. gis nga ma xamal la benn affaire ci làmb. sëriñ am na de waaye dafa am lu jiitu sëriñ. oui. gëm-gëm. at sañ-sañ. at entraînement. moo jiitu sëriñ. sëriñ day mottali rek. loo am doole. waaw. wala loo ñàkk doole wala nga am doole am fi te amoo fit doo daan kenn ne la sëriñ yi man yëpp ngemb la te amoo fit doo daan kenn. am nga yaakaar lamb ji mystique feeñ ñu jàpp mbër ci mystique. gëw ma ko ndax ku ci nekk xam nga fa la lamb ji li lay lamb ji jëriñ xam nga ko. déggoo li ma la xanaa loo am doole te amoo fit sëriñ yëpp ngemb la te amoo fit doo daan kenn fit moo jiitu. doole. sañ-sañ. waaw gàllaaj doogu ñëw. pourtant am na fi ñoo xam dañ leen di ngemgu ba nga xam ne suñ demee suñ dóoree mbër mi suñ ko laalee sa mbër mi daan duñ ko ñemee laal dañuy taxaw foofu rek. waaw détermination bi moo des. très bien fit sañ-sañ mooy daan mbër gàllaaj am na de. waaj day mottali. gàllaaj day mottali. Ama Baldé gis naa ci moom sañ-sañ. gis naa ci moom fit. te Modou Lo ndaanaan la de te du ragal takkusaan bu ne am na ko champion bu ne daje na ak moom laaj ko poids lourd yi gars yi xam nañ ko de. gars yi xam tollul ni gars yi waaye attention de. lan moo ko may lii mu am tey roi des arènes jom ak fulla ak fayda moo ko may lii mu am. su amul woon jom fii mu agsi du fa agsi ndax am na ñu fi dépendre loon ana ñooñu tey. da nga leen a déggati. déedéet. yàlla na nu yàlla defal jàmm ci mim réew. naka nga déggee communication ci lamb ji ndax nee nañ yu bëri dafa ne communication dafa gën a yokku lamb ji coow. muy Pathé Baldé. kan ci waaw Pathé ni muy def noonu rek la mën a def. gars yi ñu ngi koy sànni xeer nag ci internet. affaire yooyu waaw mënut a ñàkk xam nga Pathé nii muy def nii la mën a def. deret dafa fort. xanaa xamoo Pathé kër googu Pathé moo fa doon nekk mbër. barki Serigne Fallou Mbacké moo fa doon nekk mbër. champion la woon. yàlla nag mooy dogal. waaye nii muy def noonu rek la mën a def la muy def leen deret dafa fort. tey Ama Baldé su nekkoon sama deret ñu bokk ndey ak baay ñu jege. lu may réagir lu nii maay raw Pathé Baldé sax nii muy def. barki Serigne Bamba maa koy raw deret dafa fort su amee ma am. waaw sama rak. waaw ñu bokk benn deret. soo deful nii nooy def su ko deful lu muy def. deret dafa fort loolu dong la. deret dafa fort lamb ji moo toll foofa lamb bi moo toll foofa xam naa lamb ji moom ku fa ndekkee ji wala fanaanoo fa doo am place. waaw lii moom maa la ko mbii mi waa Parcelles suñu yeexee duñu am fu ñu toog. man gis naa loolu ay jël fala ay. non du vaar am na léegi. waaw non comme daal jël falax yooyu noonu. non lamb ju neex la dañuy bëri ba naaw lamb ju neex la dóor mu daanu sax mën na ci am. barke Serigne Bamba dóor mu daanu mën na am ci lamb ji. ci le 5. waaye le 5 yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm te mosuñ cet at làmmiñ. yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm. waaw yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm. mois bi daal moom xam naa lamb yu neex ay am moom. mois bi le 5 moo ko ubbi. après ñu jëm le 12. Tapha Tine Eumeu Sène ñëw. at sama rakk yi cay bëre. man sama rakk yi cay bëree ma ñor. kese. waaw non lamb ji neex Tapha Tine Eumeu Sène combat bu neex la waaye dama ci samay rakk dañ cay bëre. looloo ma ñor. Marley yi xale yi woyal nañ ko yaa ay ci luur. waaw war cee bëre. Caatu Daawda Fall. waaw Macca Perela. waaw Ndigal. waaw Boucher. kon Géejawaay moo xew la xool moo ko tëgg doomu Géejawaay. waaw lamb Boucher bi keroog loo ci wax yow. waaw lamb Boucher. waaw def na la mu war a def. lan. non may ma tuuti. Boucher daw combat bi non may ma tuuti du question daw non may ma tuuti. Jokal champion la.
ndaanaan la bëri na fee ku ne. foofu ngeen ko wér. waaw. foofu ngeen ko wér. waaw. waaw. te du leen ne Boucher comédien la. waaw du loolu lan wax. waaw léegi Jokal mu lan moo tee mu ñëw bëreeg moom kon jàpp ko. lan moo tee mu ñëw bëreeg moom jàpp ko. mais nee naa ko benn affaire laa lay xamal su jëlee comédie bi teg ko fële. waaw kenn mënu ko ci làmb. barki Serigne Fallou Mbacke dafa mën a bëre. te ci combat ak wulli bii ngeen koy xamee. waaw man maa la wax lii. xam nga wulli du xaar. waaw arbitre day soufflé mu ñëw. waaw bi su ñëwee waaru. man maa la wax lii. c'est loolu. ndax fi mu ne nii ñu bëri ñoo ngi doon naan combat Boucher Jokal bi combine la. dañoo xamul rek Boucher la mu war a def yëpp def na ko. ndaanaan ku la fadalin la. waaw tey làmb ja xañ na moo demee noonu moo laaj loolu moo tax mu demee noonu. waaye mi ngi bëre koo xam ni. nee naa ku bëre mu bëre ku xeexul mu xeex. muy wulli. ndax man xam naa ko non xam naa ko daje nañ ca Gàmbi xam naa ko bu baax a baax. lan nga dajoon Gàmbi. lan laa dajoon Gàmbi xam nga lan moo am solo. waaw ku daan at ku ñu yëkkat sa loxo loolu moo am solo. te at bi man la yëkkat sama loxo ca bis ba. nga ne te Boucher nee na combat bi man la koy bëreel. waaw yow la koy bëreel. man nee na man la koy bëreel. Sey jooju làmb. combat bu neex la. combat bu neex la. kan lu mu dajoon Gàmbi. man lan laa dajoon Gàmbi drapeau bi dama nga sama kër. man de dañ ne dunne ku dóor ku daan lañ wax. dëgg de keroog Pokola dóor ñu ko dóor. ah. nee naa ko gàkko gàcce nga làmb de ndaanaan nga champion nga def nga la nga war a def ca làmb ja. làmb tërëd rek. waaye xale yi tey jii. heure waroon na fekk ñu dépassé fii. ndeysaan. làmb tërëd rek gàkko doy lu ne def na ko ci làmb. waaye nee naa su daggu rek dikk yàlla baax na jàpp leen rek. man awma lu géejaway laa am xale yi samay rakk la ñi samay doom la. macha allah Youssou Ndour a ngi ni jóge ci ndam lu rëy keroog. ba léegi mën a gën a am combat du yoon. du yoon. xoolal booy bi caat bu waalo. jóge ci ndam lu rëy boobu ba léegi mënut a waat bëre loolu baaxul. champion la. loolu baaxul. xoolal ay papa waaw. xam nga dafa am yoo xam ni vraiment daal man damay toog ba ci yàgg sama xol dafa ciy xaw waaye te maa ngi wax ci autorité géejaway de. waaw politiciens yi xale yi ñoo jëm ci ay bis yu mag te ku leen jàppalewul nee nañu seen koñ kenn du fa ñëw di campagne. déet waay. waaw. waaw loolu de noonu la de ku la nekkal ci naaj bi nekkal ko ci kër gi. dëgg la looloo yoon. nekkal ko ci kër gi. Aliou Sall ba mu nekk fi doon jàppale xale yi guddeeg bëccëg ba mu nekkee ci maire bi moom la fi yàlla tegoon mu nekk ci maire bi xale yi ku ci am bis mu lay jàppale. tey jii Ahmed Aidara moom la fi yàlla teg. ay waay ngir yàlla day jàppale xale yi. nay jàppale xale yi ñun loolu rek la ñuy jooy. nay jàppale xale yi ku ci am bis. avant muy falu nee naa la da doon dem xumbal yeeg tànn beer yeeg mbappat yeeg sabar yeeg open de presse yëpp la doon dem. nay jàppale xale yi ngir yàlla rasul ñun loolu rek la am géejaway. macha allah macha allah. di ñaanal xale yi nekk géejaway am combat yëpp yàlla defal leen jàmm. te may leen ay ndam yu seddu guy sunu bis sunu jëm. amiin waay ndax ñun amuñu leen lu géejaway la ñuy tiitaroo géejaway la ñuy sagoo. fu nu jëm géejaway. ah. soo ba léegi lii rek. waaw non man géejaway moo ma ñor. wala kii naan da ngay fayeeku si ñaani. fayeeku. si ñaani. fayeeku bu demee nan. waaw moom a jaaxal de ndax nee na sànq léegi ndax nee na ñaan bu nekk xanaa dañ la ciy fay. non kan xale yi. non du question boobu man loolu laa am ci ñoom man xam laa ci am ci ñoom félicitation. ndeysaan. nga daan ci ma génn ñu am félicitation. loolu mooy sama ndam. waaw te loolu laa bëgg. waaw loolu dafa neex. dafa neex. félicitation ndax tey ji foog na doomu géejaway ñu ne liiru jaan xale yi am bis bëree daan xoolal booy bi keroog bëree kii bugaan. bëree bi mu bëree keroog samedi bi passé. tey kam doon bëreel ba dëkk Pikine waa Pikine gépp ëmb ko papaam ñëw ñëpp ñëw tey mu ñëw bëree bu rëy te du ma dee du ma daanu tey xam nga loolu dafa neex ba ma foto ñaama félicitation yooyu mel noonu dafa may jaral man ndama jaral na ma lu ne ndam bi jaral na ma lu ne man na xale yi di daan sax may daanu. waaw. déedéet waaw ay xale lan nañuy bëree di daan man may daanu man bañu ma loolu nañuy daan rek. ba da nga nar a daanu. non safur la dama la jox yow dimbali ma nga xam da ngaa nar a daanu yow jógal fii waaye nga xam da ngaa nar a daanu yow lan la non dama la jox exemple dama ne la na xale yi di bëree di daan man seen victoire man moo ma neex man ndax suñu amee ndam man maa am ndam barki Sëriñ Bamba Mbàkke yàlla nañu yàlla defal jàmm géejaway ci kaw ci kanam maa ngi nuyu waa diaspora bi ñëpp ku ma waaye nag dafa am koo xamante ne nag foog ma nuyu ko te dama bëgg mu ànd ak yow sa combat bi muy sama sponsor Dimitri Uba
ah di kooku ñu samay xarit. sa xarit débiteur Uba. waaw yow ñooñu samay xarit. di kii nu mu tudd. Uba non dama lay wax patron ba laa lay wax kay. waaw mooy Uba. voilà sama waay la. samay waay la man ñëpp samay xarit la. samay xarit la samay at Paco wan. waaw débiteur Paco wan tam xam nga ko. fii laay toog ba ci yàgg rek. mu yónnee woo ma ne carte téléphone. ne ma cag-cag baa ngi ñëw. ma daal di génn mu jox ma mbuus boo xam tubaarikàlla muy Paco wan moom it day def loolu. vraiment baax rek am solo. baax rek am solo. at yàlla na jàmm sax Sénégal. amiin yàlla na jàmm sax Sénégal. élection yi ñuy dugg nañ ci dugg bismillahi rahmaani rahim génn ceeg alhamdulilahi rabil alamin yàlla musal ñu ci cat at làmmeñ. amiin ku yàlla jox ndam li ñu xam loolu la yàlla dogal. macha allah liiru. di nuyu waa Guédiawaye gépp di nuyu waa diaspora waa Amérique ku ma tur sa tur. bas téer ba ca Amérique maa ngi koy ziar. ak sëñ Mbacke Ndiaye at ña nekk ca place am ñëpp waa sëñ Mbacke Ndiaye ña nekk ca New York ñëpp ñoom ma faal ñëpp moo Ndiaye directeur série Madeleine. bàyyiwuma kenn waa Amérique at waa consul ba. waaw 116 bas jëwriñ ñëpp at sama rakk ji Afia ñoom Mor Ndiaye bàyyiwuma ñëpp. ku ma tudd sa tur rek maa ngi jégalu. maa ngi jégalu. Guèye Ndiaye sama rakk ji. maa ngi koy ziar wér barki dem la woon anniversaire am maa ngi koy ziar di ko ñaanal yàlla na ko yàgg a feete. balaa déwén yàlla na am soxna muy Guèye Ndiaye borom feeri kii Mbaye Diop. sama waa ji ziar naa ko bu wér a wér ziar leen yéen ñi tamit ziar waa Guédiawaye waa Gunaas Guédiawaye ci kaw ci kanam ñi ci des ci ginnaaw di ñaanal Sa Thiès nag yàlla may ko combat di ñaanal tamit guy gi combat bi mu jëm yàlla may ko ci ndam ndam lu sedd guy nee naa ko xale yi dañoo bëggoon a gars yi dañoo bëggoon a jël guy gi bu ko màggaloo guy gi màggatul de guy gi xale bu ndaw la te Ada Fass nee naa ko yaa ngi doog a am combat waaw Ada Fass mi ngi doog a am combat mi ngi doog a am combat ndax ki mu am mooy kan mooy guy gi waaw ci kanam la ñu comprendre nag coow li bari na lool. waaw coow li bari na lool. di ñaanal Lac de Guiers bisam bii mu jëm yàlla may ko ci ndam lu sedd guy nee naa gars yi. Lac de Guiers bees tàq ngeen gis le 19. Lac de Guiers bu bees tàq le 19 la ñu war a gis le 19 incha allah Mame Ali xam naa ni jotaay bi ñu am ak moom neex na. waxtaan bi am na solo suñu frère Lirou Diane. waaw laataa ma lay jox nag nga tàggatoo da ngay suñu nit nag. bokk ak ñun loo xamante ne mënuñu koo sédd. Sénégal Buzz 221. doon sa kër ñu bëgg la lool moo tax it damay am koo xamante ne moom maa koy def sama yitte. damaa bëgg mu ñaanal la si combat bi nga am ndam muy Serigne Modou Touré borom Touba. Serigne Modou Touré borom Touba wax nga ko waxati ko. waaw dama day ku baax day koo xamante ne ñaankatu yàlla bu mag la. waaw loolu moo te lu mu ñaan yàlla ci kurusam suñu borom defal ko. ndeysaan ñoo ngi koy ziar ba yow da ngay sama nit war nga ma faa yóbbu kon incha allah mu ñaanal ma waaw ndax man Touba bëri naa fay tànk bëri naa fay sëriñ ju may ñaanal Samba Ndour fa la nekk Jaañ sama waaja Baylaat borom Irada ñoom ñëpp maa ngi koy ziar Samba Ndour ku ne xam na ma ak moom maa ngi leen ziar bu wér a wér kon war nga ma faa yóbbu suñu demee Touba suñu fa jógee tamit ñu jaar ci Samba Ndour jeex na at Baylaat borom Irada kon war nañ faa dem dañuy dem si yow la des incha allah amul benn problème yow ba pare léegi sëñ ndax xam naa ne boobu ba léegi yaa ngi koy wax waaw kon nag am na lu nekk ca suuf loo waxul la mu saf waaw koko macca ko xam kon maa ko xam Omar borom paal maa ngi koy ziar bu wér Omar borom paal xam nga man xam naa yàlla xam na maa ngi koy ziar di nuyu tamit sama avocat maître Ndiak ba at maître Ndiaye maa ngi koy ziar bu wér maa ngi leen ziar bu wér yàlla na leen yàlla defal jàmm vraiment ziar naa leen bu wér di nuyu waa Sénégal gépp di nuyu diaspora bi ñu bàyyi tudd ku ma tudd sa tur rek maa ngi jéggalu waa ndax xel day fattu maa ngi ziar ñëpp di kontaan ci di nuyu waa Guédiawaye waa notaire Cézo sama rakk ji fi ngeen may fekk sama siège bi ziar naa ñëpp jërë ngeen jëf waa Sénégal Buzz 221 mais sa copain nag doo ko nuyu ak madame kanti booy bi jaajëf waay rek maa ngi ziar de doo ko nuyu Mame Ali nuyu naa ko su ma la nuyoo mel ne nuyu naa ko maa ko xas nag ba mu takk jabar doxaan nag ngeen fi nekkee woon sa xas yi baax na fi de waaw yow it man laa léegi laa li mu fi nekkee woon kat daa baaxul lan comme yow li mu fi nekkee leen ndax moom génn na ci waaw xam nga moom laa la wax génn na ci leen ni yow yaa ci génnagul man maa ngi seet ndax temps yi moom yaa ngi leeral man est-ce que du ma takk moo sax sa doom bu jigéen sama déer yàlla tere du ma la ko may ndax ay wëyu ngeen sama doom moom du ma la ko may moom ay ji di ma jiiñ ay takk suuf ak lu ne nga ma koy jiiñ mel ni man damaa ragal sama doom du ma la ko may yéene wu ma la ko dama la ko dul may yow ngay wëyu yow wëyu nga kaca panga du yàgg ma nekk sama goro may la wëyu nga kaca panga du ma la may sama doom wëyu nga kaca panga fi may jaar xam naa ko muy fan mo Ndiaye directeur waaw kooku sama lépp moom laa jël ni mu ñëw waaw baax na waaw du ma la ko may de du ma la ko may kontaan nañ di nuyu waale sama rakk ji booy bi nu mu tudd taalibe sëñ Babacar bi kanati la sama rakk bi ci marché bu bees waaw Mamor taalibe sëñ Babacar
maa ngi koy ziar bu wér a wér borom marché bu bees. waaw sama rakk sama xarit. taalibe sëñ Babacar. bikitu sëñ Babacar ñu koy woowee bikitu sëñ Babacar. waaye nag du ñu fàtte suñu xarit. waaw borom parcelle Assane Fall tamit maa ngi koy ziar bu wér Assane Fall borom global textile. maa ngi koy ziar bu wér a wér sama rakk la sama xarit la. maa ngi koy ziar bu wér a wér a wér. di nuyu maam góor yombul taalibe sëñ Babacar. borom marché bu bees borom Géejawaay. bëgg na xale yi trop gis naa ni muy jàppale xale yàlla na ko yàlla defal jàmm. amiin waay di nuyu doomu ndey Modou Mbacké macha allah ca Canada. jërëjëf Mame Ali muy kaddu yi am solo di kontaan bu baax a baax di leen jox dig daje ci beneen numéro jërë ngeen jëf